Ati na ginoonu borom Bawal la ginoonu la ilaha illallah Tapha Tine borom Sakandé borom dàq ci rëpp a ginoonu indi na état bu doy waar la ilaha illallah Tapha Tine a ginoonu bool bi ñëw na Tapha ginoonu la ilaha illallah Tapha Tine a ginoonu Tapha Tine a ginoonu oh waaw waaw ndeysaan Tapha Tine a ngi noonu adversaire Balla Gaye 2 mi ngi noonu ànd ak Baye Fall ñoom Ndiaye Tine waaw waaw Tapha ngi noonu waaw waaw Tapha Tine a ngi noonu yàlla moom daa tàgg bu ne rek lay gis fi mu ne waaw waaw xam nga ne Tapha dem na Tapha ngi noonu Baye Fall ak yoon Baye Fall bu Tapha Tine waaw waaw la ilaha illallah dem na mbokki Jàmbaarloo TV fii ngi toj de waaye Balla Gaye ak noonu Balla Gaye 2 Balla ngi noonu Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 ngi noonu Tapha Tine ngi noonu ndeysaan oh Tapha leen ngi noonu Père Mbaye Ndawane arrivé Tapha Tine arène nationale mu war a jàkkaarloog Balla Gaye 2 waaye Balla Gaye ngi noonu Balla Gaye am na lu mu sànni de am na Tapha ngi noonu Tapha Tine ngi noonu bool baa ngi noonu ànd ak Baye Fall Ndiaye Tine Tapha leer ñu ngi noonu ndeysaan la ilaha illallah Tapha leer a ngi noonu lan lay wax lan la nee na Balla kese sa boole waaw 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 Ablaye Ndiaye ngi noonu doomu Robel waaw la ilaha illallah Cheikh pusal lu tuuti waxal gannaaw mu puus mu yaatu noonu waaw
Dieye Bawol Bawol a ngi noonu ànd ak garab jàppale ko rek day fekk waa jàppale ko rek. Balla Gaye 2 ngi noonu. Balla Gaye 2 mooy tuus. Balla Gaye 2 mooy tuus. Balla neen da koy lekk. Ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV abonné leen bës tous cloche notification bi waaw waaw.